بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أئمة الشيخي أدري لنا بأسر المهدري ولتنطفي بنصرة تأتي لنا بصبر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. ñu ngi ci téere boobu ñuy wax laxdariyu mag ñi tuddee ko làq jëriñu mu nekk téere boo xam ne téere bu ndaw la waaye téere bu mag la ndax képp koo xam ne maanaam fexe nga ba wëttu ko rek maanaam mën nañu wax ne yow ko am xam-xam nga ndax téere bi dana la andil lépp loo xam ne war na la ci sa wàllu julli dana la ko andil ni ngay def ba set ni ngay def ba laab ni ngay def ba sa julli bu yàqoo nga mën koo defar yooyu yëpp téere bi dana la ko andil dana la andili li nga xam ne moo war ci yow lii sunna ak lay farata yëpp dana la ko andil liñ sopp ak ngëneel yëpp dana la ko andil kon téere bi ndaw na ci ndaw ak wax waaye dëgg-dëgg téere bu mag la ndax nag téere la boo xam ne dafa lay leeral la ni ngay jullee te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna awalu ma yuhaasabu bi yawmal qiyaam salaatuhu fa in salaat faqad afla wa in fasadat faqad xaba wa qad xasira mun li yàlla njëkk yi sab jàmbi yàlla yawmal qiyaam mooy jullim su julli gi baaxee lépp dana baax su julli gi baaxut dara dootul baax te téere bi lim lay jàngal mooy nu sa julli di def ba mën a baax loolu lay jàngal kon téere bi téere bu am solo la mag ñi tuddee ko làq jëriñu ngir njëriñ li nga xam ne moom la xam moo tax téere bi mu ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi tàmbalee suma wax ci turu yàlla rahmaani yàlla mi nga xam ne mooy xewal bépp mbindeef ci àdduna te mooy ku baax ak ku bon yépp yàlla dana la jox xewal arrahimi yàlla mooy xewal képp koo soob ci àllaaxira kooku nag moom rahimi googu moom jagloo la yàlla mooy seet ku ko neex rek mu jagleel ko mu ne wasalallaahu yàlla na yàlla loolu xewal ala seydina ci suñu sang muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa sallama tam musallim ñu nga ko téere bi loolu la ubbee alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamin ak nga xam ne mooy borom mbindeef yi xaaji cant yi ñeent la ñeel na yàlla ñu ne sant gi ñeenti cant yi mooy ban mooy sant gi nga xam ne moom la yàlla sant jaam bi ak sant gi jaam bi sant moromu jaamam ak sant gi jaam bi sant yàlla ak sant gi nga xam ne maanaam sant gi yàlla sant boppam ak sant gi yàlla sant jaam bi ak sant gi jaam bi sant moromu jaamam ak sant gi ay jaam bi wëlbati ko sant ko yàlla mboolem ñeent yi yëpp mën a ci yàlla la jëm dégg nga sant koo mën a sant rek yàlla ko jëm yàlla ko moom dégg nga wasalaatu yàlla na yàlla dooli xewal wasalaamu ak mucc ala seydina ci suñ sang muhammadin muhammad xaatimi nabi ina ki nga xam ne moom mottali ñiñ solo wa imaam mursalina tey njiital ñi yónni yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent boo xam ne solo nañ la muy téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ñi ci solo yëpp ak ñi nga xam ne dañ leen yónni yëpp yonent yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam mooy seen ilimaan moo leen mottali ñi solo moo leen mottali ñi yónni mooy seen njiit ndax yonent yi nekkoon nañ
téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent téeméeri junne yonent yi ñaar fukki junne yonent ak ñeent ñi tànn leen tànn ci 300 ñi gën ci biir 300 yooyu ñu tànnaat ci 25 mu gën ñi gën ci biir 25 yooyu ñu tànnaat ci 5 muy ulul azmi yi tànn ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu gën ñoom ñoo ci gën ci biir 5 yooyu ñu tànn ci ulul azmi yi te mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu tànn ko mu gën ci mboolem yonent yi dégg nga mu ne nag léegi mu ngi ñu bëgg dafa hubbi téere bi ndax téere bi fokk ñu hubbee ko ci bismillahi rahmaani rahim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lépp loo xam ne tàmbali nañ ko te tàmbale wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim loola lu njàdd la lu dagg la waaye lu ñàkk barke la maanaam barke du ci am waaw ju nga ko mu pare yi dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga lim la bëgg wax nag mooy lan mu ngi ñëw nag ci li nga xam ne woo moo war mu kalaf bi ana lan moo njëkk a war mu kalaf ci la ñëw ak yow mu ne awalu maa yajibu li nga xam ne moo njëkk a war alal mu kalafi ci mu kalaf boo ko xamut mooy koo xam ne kuñ togg jëf maanaam bu dee jigéen la soo xasee ba commencé gis régalam kooku togg nañ ko jëf bu gi xamee kawari poqutaan togg nañ ko jëf ba xamee karawu naq togg nañ ko jëf dégg nga bu dee góor la su fekkee ne commencé na gént kooku togg nañ ko jëf mu kalaf la soo xasee ba commencé am karawu poqutaan mu kalaf la di nga ko bon mu ne nag li nga xam ne moo njëkk a war nag mu kalaf mi te mooy kuñ togg jëf mooy lan mooy kan mooy taswi imaan yi mooy na wéral ngëmam na wéral ak ngëmam suma maarifatu topp pour mu xam maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal bii ci moom fardaay ni ko farataay jëmmam di nga ko nit ki daal ba xesee ba nga xam ne fi na togg nañ ko jëf man na mu kalaf na fexe ba yéwénal maa ba wéral ngëm gi nag manta wér lur dangaa xam moo tax bi mu waxee ne na nga wéral sa ngëm rek lam ca tege mooy suma maarifatu na nga topp pour nga xam looy xam maa loo xam ne dana la xamal njëriñ ndax maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal bii ci moom fardaay ni ko farataay jëmmam nga fexe ba xam say farataay jëmm mooy loo xam ne kenn mënu loo ko defal yow rek yaa ko mën a defal sa bopp di nga ko kaami salaati mu mel ni danga ko laaj na ko waaw ana lan mooy farataay jëmm mu nekk kaami salaati ni ki xàttee julli yi na nga fexe ba xam xàtte yi bu fexe rek ne nit ñaa ngi julli maa ngi julli waaw loolu topp ndoo la waaye fexe la ba xam xàtte yi nga xam ne moom lañ teg ci julli gi nga fexe xam ko di nga ko wa taharatu ak laab na nga fexe ba xam nooy laabee laab gi nu ñuy fexe ba laabee bu fekkee da nga day jigéen gis sa régal bu sa régal setee nooy def ba mën a laab bu fekkee ne góor nga di nga ko yaa xam nga soxna wala da ngaa gént nooy def ba laab di nga ko yooyu yëpp dafay fexe bu dee jigéen bu fekkee am na borom kër ba sëy su fekkee wasin na bu waree delluwaat ci jaamu yàlla naka lay def ba mën a laab di nga ko yooyu yëpp wala bu fekkee maanaam kenn ku ci nekk nooy def ba mën a laab googu nag moom la wax na nga fexe ba xam ko gannaaw bu mu la waxee na nga xam xàtte yi julli yi ka amee salaate xàttee julli na nga fexe ba xam xàttee julli ak xàttee laab di nga bondeke laab dafa am ay xàtte du rek maanaam del ndox rek xappoo saabu raxas déedéet da ngay fexe ba xam nu ñuy fexe ba laab la ca tege mooy lan wa siyaamu na nga fexe ba ak attee koor gi it ñi ngi xoor nga fexe ba xam lan mooy attee koor yi lan mooy ci farata yi ak lan mooy ci sunna yi li nga xam ne boo ko defee dana baax ak li nga xam ne boo ko defee dafay wàññi sab yool wala mu yàq sa koor yooyu it dafa baax pour nga xam ko kon nag mu ne yooyu nag bi mu ko waxee ba pare mu ne waaye jiba da war na alay ci mukalaf an yaa fi sama wattu alaahu doodillaay ci frontière yàlla yi yàlla lu ci nekk dafa am fu mu ko lu mu ci teg ak fu mu ko xemale frontière yàlla yooyu nga fexe ba xam ko di nga ko maanaam li ma xàtte lim na lu baax la ngeen def ko lim leen tere loolu ngeen fexe ba bu leen àgg ci foroñ gam leen tere dégg nga mu ne waaye jiba war naa lee ci mu kalaf an yu xaafi sama wattu alaaw doddi laay ci frontière yàlla yi wa yaqifa mu taxaw xend amri yi ci ay ndigalam
wa nahyi waaye mu bàyyi ay tereem. war na ci mukallaf bi na fexe ba wëttu li nga xam ne moom la ko yàlla di digal frontière yi mu koy xamale li baax su doon li baax dafa am fu mu xem li bon it am fu mu tàmbalee mu tere la li nga xam ne nag mu sant la li nga xam ne moo baax tere la li nga xam ne moom moo bon. yooyu nag il faut nga xàmme frontières yi boo ko xamut da nga nekk ci lu baax ba génn dugg ci lu bon te doo ko yëg waaw kon na war na nga xam ko wëttu ko bu baax it nag. wa yaqifa na nga taxaw xend am rii ci ay ndigalam wa nax yi ak bàyyi ay tereem. dégg nga ni nga gisee tey maanaam tey Gambie boo fa jëlee woon suukar tey war koo dugal Sénégal xam na foo xam ne fekk yaa ngi fa jaar ci Gambie kenn du la wax dara waaw waaye nag suukar bi du ne moom moo baaxut waaye dugal gi nga koy dugal Sénégal mooy wàññi koom-koomu Sénégal maanaam loolu la ñuy tere moo tax ñu jël ñu am ay frontière ñu jël ay douane teg fa douane yooyu ñu teg fa nag boo fa bëggee jaar ñoom dañuy nangu sa marchandise. dégg nga kii yàlla it dafa am frontière am yoo xam ne complètement dafa am lu ñu fay tere ak lu ñu fa nangu yooyu nag boo ko xamut doo xam liñ tere ak liñ nanguwut doo mën a xam li baax ak li bon fokk nga xam ko doo ko mën a di nga ko mun a wa yaqifa na nga taxaw xend am rii ci ay ndigalam wa nax yi te nga bàyyi ay tereem. nga fexe ba taxaw ci ay ndigalam ndigal yi boo ko xamut li la yàlla digal boo ko xamut noo koy toppee di la yàlla tere su fekkee xamula ko maanaam noo koy bàyyee moo tax lam la njëkk a wax mooy na fexe pour mu xam mu yéwénal maanaam ngëmam waaye nag topp mu xam la nga xam ne dana yéwénal fardaay ne ni ko farataay ji mu bon xam-xam moo ci jiitu. su ko defee nag bu yooyu amee ba pare mu ne wa yettu mun a tuub illa laay jëm ci yàlla subhaanahu wa tudd na ma sellam nga xabla an yasqata njëkk muy sànj ali ci moom njëkk yàlla di ko mere. ñu ne yàlla meram yàlla ëpp na ci mbindeef moo tax ñu ne xabla an yasqata njëkk muy sànjat ali ci moom waaw dégg nga gaaw tuub balaa la yàlla di mere. mu ne nag wa surutu tawbati sartaay tuub a naddamu mooy réccu alaamaa ci la nga xam ne faata passé woon na. tuub daal mag ñi dañoo wax ñi ne mooy réccu ana lan ngay réccu li nga xam ne defoon nga ko tamu passé ba pare na nga yéene ci sa xol ne wane yeetu ala yaxooda déet may dellooti ila san bin jëm ci bàkkaar bi nga xam ne defoon naa ko fii maa ci la nga xam ne baqiya des na min umri ci sama dund li des ci sama dund daal li defoon naa koy dootuma ko def. loolu mooy tuub tawbatan nasuuhan mooy loolu muy tuub gu wér. mag ñi misaal ko ne tuub daal mu ngi mel ni koo xam ne dangaa dëgg xalu safara te gisoo ko di nga ko bi nga tëbee dal sa xalu safara xam nga ne dootoo ca dalaat. ñu ne loolu mooy tuub nga waat nag ne dootuma dellooti mukk ci bàkkaar bi nga xam ne defoon naa ko ci li nga xam ne des na ci suma dund. mu ne waa an yatraka na nga bàyyi almasiyat mooy yàlla fi santé ci waxtu woowa ba nga tuubee nag na nga góorgóorlu nag nga fexe nag topp yàlla nag nga fexe bàyyi nag mooy yàlla gi nga roon mooy yàlla nga fexe nga bàyyi ko fi santé ci waxtu woowu. amul tuub naa ba pare sama butéelu sàngara bi des na naa ko mottali déedéet amul loolu dégg nga boo tuubee rek tuubal jeex na ca waxtu wax in kaana na nga nekk mutalabisan di aji làmboo biyaa ci topp yàlla. kon ñeemale ko foofu mu bañ a gudd ma tartib ko rek bés ko ba pare ma tartibaat ko. mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci tur bu sell bi arrahmaan yërmaan yàlla mi nga xam ne mooy xewal bépp mi neen ci àdduna arrahim yàlla mi nga xam ne mooy xewal képp koo soob ci àlaaxira wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xewal ala seydina ci suñu sang muhammadin muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa sallama tama boole leen musal de alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi ñaan na yàlla rabbil alamina kii borom mbinde fi de
wasalaatu yal na yàlla doole xewal wasalaamu ak mucci ala seydina ci suñ sanga muhammadin muhammad xaatimi nabiina ki mottali ñi nga xam ne ñoo ngi soloo de wa imaam mursalina tey njiital ñi yónni awalu maa yajibu leen njëkk a war alal mukallafi ci mukallaf mu leen njëkk a war mukallaf daal mooy tas wi imaan yi mooy na wéral nga moom suma maarifatu topp pour mu xam maa la nga xam ne maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal bii ci moom na topp loo xam ne daal dana yéwénal ay mbiram fardaay ni ko farataay jëmmam kaami salaati ni ka attee julli wa taharati ak attee koor wa taharati ak attee laab wa siyaami ak attee koor wa yajibu dana war ali ci mukallaf an yaafi sam wattu ala hududillaahi ci frontière yàlla yi te mooy dëhali yàlla yi di nga ko wa yaqifa mu taxaw nag xend amri yi ci ay ndigalam wa na yi mu bàyyi ay tereem wa yatuubu mu tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhaanahu tudd na ma sellam nga xabla an yasqata njëkk sànjak yàlla de ali ci moom wa surutu tawbati sartaay tuub anadda moom mooy réccu ala maa ci la nga xam ne faata peesoon na tuub daal sarta mooy na nga tuub te réccu loolu mooy li nga xam ne mooy sartaay tuub ci li nga xam ne maanaam weesoon na ñetteel ba mooy nga yéene ne dootuma ila ne oneetu nga yéene ne ala yoxonte déen may dellooti la san ben jëm ci bàkkaar fii maa ci la nga xam ne baqee des na minoom ri ci sama dundu de waa nettaraka na nga bàyyi almaseet mooy yàlla fi santé ci waxtu woowu in kaana na nga nekk mu tala bi sant aji lamboo biaa ci topp yàlla wala in kaana dem nekkoon nga mu tala bi sant aji lamboo biaa ci mooy yàlla de waaw mooy yàlla gi kay moo tax ngay tuub wala yéy waaw dafa lañ ko waaw baax na allahumma salli ala